yéen journalistes yi leen tàllal micro man loolu safuma dama ne la je n'ai aucune compassion avec les ennemis de la République képp bépp sénégalais bu jóg te day taal xam nga nit ku ne bépp sénégalais bu jóg testament ba pare ñoom ñoo ko wax noonu Ousmane Sonko ne gàtt sa bakkanam wala sama bakkan moom sama moo ko wax mais maintenant yéen ngeen bëgg tourner ne ñeneen ñi nag léegi bu ngeen waxee mooy yéen a bëgg indi fitna ci réew ki woote gàtt sa ki dem bàmmeelu baayam taxaw dem ci yaay mu ñaanal ko moo booy gàtt sa bakkanu Macky Sall wala sama bakkan bëkki démboo njaam dañ ko def comme Samuel Doe dañuy marché palais dem palais xale bu ci jóg ne da ngay marché dem palais boo demee ba yegg foofu yoonu réew mi dafa am lu mu wax quiconque bu doxee jëm ci palais bi dañuy considéré comme un ennemi nag on l'abat sans soucier dayul waar te loolu sax nag tension wu lan c'est-à-dire que ni yéen nag yéen attention non yéen ay soulever tension amul tax y a pas de tension dans ce pays dama lay wax non dama lay expliquer dama ne la y a pas de tension ñun dajewuñu ak ñoom de ñun ñu marchaane wuñu ñoom dañ ne dañuy dem marche contre alkaati yi man loolu dama ne la man personnellement laa la wax yéen ay yokku tension bi y a pas de tension ici yéen presse bi yéen ay yokku tension xam nga yéen ay yokku tension bi non yéen ay yokk karaw ci xar mi Ousmane Sonko non mois de mars dara xew fi absolument rien du tout non y a absolument rien du tout xam nga man la moo ma intéressé le reste ne m'intéresse pas xam nga moo ma intéressé l'état continue les institutions non dama ne non xam nga nag yenn jooy xam nga la moo ci ëpp solo nga am responsabilité téye sa doom ci yenn yi kenn du faral doom ci yenn erreur yi maintenant am na si booy yoo xam ne gaañu nañu bokk ñu woon peut-être ci manifestation yi day am mais ku jóg dem booy songu fee ay gendarmerie jawbe et vous voulez que ñi fa teg noonu croiser les bras quoi dem songu ay magasin d'armes. 2012 ay nit génnoon nañ di xeex ba ci njiitu réew mi di le président Macky Sall. non attention je rectifie ça 2012 Macky Sall a été très clair bu conseil constitutionnel validé candidature Ablaye Wade damay campagne bàyyi leen boobu Macky Sall musul bokk ci manifestation interdite musul am loolu moom dindi leen ko kenn moo fi ne di lëmbee dëkk bi Ousmane Sonko dañ ko ñemee wax yéen tamit. yow lañ jàkkaarloo. déedéet non du ngeen jàkkaarloo moom parce que Ousmane Sonko du répondre ay questions Ousmane Sonko moom teg-tegeur la leen def teg allez-y. naka nga jàngatee persécution bi nga xamante ne ñu ngi koy persécuter ñi nga xamante ne dañu pare ak opposition bi parce que ñu ci bëri ñi nga xamante ne dañu ànd ak waa Pastef wala ñeneen su ne ni dox jàpp ko tëj ci benn wax boo xamante ne waxoon na ko même bu fekkee ne après dellu si na di wax ne mi ngi jéggalu Pape Ndiaye aussi même su fekkee ne def na mention honorable comme ni nga ko xamee ñu jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi mandat de dépôt Fadilou Keita ba léegi mi ngi ci kaso bi alors que ñi nga xamante ne ñi ngi faree ak nguur gi ñi ngi gën a def lu gën a doy waar lool te kenn tegu leen loxo. waxal ñan la. Penda Ba génnoon na fi di saaga wolof yi ba léegi mujjul fenn. Ahmed Suzanne Camara ne woon na Ousmane Sonko dañ ko war a faat. dañu war a ko jël ba kanam ba léegi inquiété wuñ ko. Aliou Dembourou Sow ne woon na ku contre troisième mandat dañu war a génnee ay machette ak ay kii. ñett mën naa ko di lim. waaye léegi même ma wax la Ousmane Sonko waaye dégg ma wax la dégg ma maa ngi lay tontu Ousmane Sonko a dit que président yi bu sa jaar dañu war a fusiller kon bu Aliou Dembourou waxee le bu ñu bàyyee Ousmane Sonko rek bàyyi Aliou Dembourou Sow. non dégg ma rek dégg ma maa ngi wax dama ne xam nga wax nga ñëpp doo Ousmane Sonko moo toog Sénégal ñëpp di ko dégg yaa ko wax léegi bakkanu président Macky Sall wala sama bakkan lan mooy bakkan mooy dundam wala sama dund sa vie contre la mienne vrai ou faux buñ ko bàyyi Aliou Dembourou Sow Ousmane Sonko moo toog Ziguinchor yaayu Alpha Omar Sow mu ne ko téye sa doom sinon bu ñëwee Ziguinchor dañ koy daggate donc loolu buñ ko bàyyee moom mu toog ba léegi ñu bàyyi Aliou Dembourou Sow Ousmane Sonko est le seul violeur présumé buy tambaambaalu ba nekk maire buñ ko bàyyi ñeneen ñi. kilifa mais ma rek ma wax la non da nga may dégg non da nga may waaw dégg ma expliqué la dégg ma wax la dama lay wax ma pareeguma dama ne kilifa dañoo naa maar trafic de visa lañ ko jàppee mi ngi ci biir di toog dama lay foofu donc nañ bàyyi caaxaan Pape Alé Niang il est où
il n'est pas libre hein il est libre donc bëri na ñoo xam ils sont de l'opposition il va tranquillement à non il va non ñoom ñëpp dañ leen di tëj Bougazelli tëj ñu ko doo ko bàyyi. mais Bougazelli faux billet lañ ko non jàppee Sitor Ndour kilifa lu ñu ko jàppee faux visa ak faux billet benn rek kilifa lu ñu ko jàppee nu mu tudd sax Sitor Ndour lu ñu ko jàppee viol il est en prison atte guñ ko il est toujours présumé coupable. non maa ngi ñëw moom laa lay wax ni kumba am ndey mooy Sitor Ndour amul ndey Ousmane Sonko am na ndey mi ngi ci biti ñoom ñaar ñëpp viol la bàyyi leen di wax loolu c'est-à-dire Khaliphone Sall dañ ko jàpp tëj ko kaso ku mu faral Bougazelli bañ ko jàppee dañ ko tëj kaso ku mu faral Sitor Ndour ba mu viol dañ ko jàpp tëj ko kaso ku mu faral ñoom ñëpp ils sont de l'APR ñoom ñëpp liñ def Sitor lu mu def viol loolu la ñu wax Ousmane Sonko lu ñu ko jiiñ viol il est où mi ngi dox Sitor il est où il est en prison. mais keroog ay nitam suñu génnul woon fa Sitor Ndour nekk moom lañ du fa mucc. non loolu moom seen wax la rek. génnul woon ay te góoma de dama ne loolu moom seen wax la rek. jàkkaarloo ak. waaw dama ne xam nga Ousmane Sonko moo newoon ci biir bureau juge d'instruction bi la mu fa wax ak juge bi moom moo ko xam ginnaaw ba juge boobu yàlla moom na ko nag moom bu génnee wax lu ko neex mais Ousmane Sonko sait très bien li xew ci biir tribunal xam na ko il le sait très bien du waxoon ne mën na voyager gis nga mu génn réew mi chaque weer mu dem signer loolu liberté la loolu du liberté. à double vitesse bi ñëpp di décrier. non yow nag yaa bëgg insister tu ne poses plus des questions tu es en train d'affirmer. je n'affirme pas. non xamul tax ma ne la non tu ne poses plus de questions dama ne jàngat naa ko pare xam nga ngay wax justice à double vitesse moom mooy bu fekkee dañ jàll ci kaw ñi bàyyi ñeneen. même bu fekkee non même ñu jàpp Sitor Ndour ba pare bàyyi Ousmane Sonko. non bu fekkee ne si opposition bi la nekk loolu. non moom laa la wax ma ne la déedéet non moo tax ma ne la le juge d'instruction dafa am ay pouvoir yoo xamante ni il inculpe il place sous mandat de dépôt il place sous contrôle judiciaire il place xanaa xamoo ni le juge d'instruction dafa am ay compétences yoo xam moo koy may mu xam dossier bu nekk du mu koy gérer maintenant non xam nga moo tax le code de procédure pénale a prévu tout ça c'est-à-dire code de procédure pénale da lay wax ni ki ñu inculpé bu nekkee il est sous mandat de dépôt ki ñu inculpé bu nekkee il est sous liberté provisoire ki ñu inculpé bu fekkee il est sous contrôle judiciaire te benn bu nekk ban disposition la si yoon jël donc benn bu nekk le juge d'instruction bu habilité mën ko jël donc dans ce cas da koy jël mais li mën a wax mooy bu ñu waxee dans ce pays justice à double vitesse mooy ñi farak nguur gi kenn leen def dara il y a combien de maires yoo xamante ni tey jii nii ils sont de l'Alliance pour la République ils ont été inculpés et placés sous mandat de dépôt des maires de l'Alliance pour des maires de Benno Bokk Yaakaar il y a combien de militants de Macky Sall qui sont actuellement en prison. Maintenant quand quelqu'un se permet de prendre son téléphone di saaga Sénégalais nday lu ngeen bëgg ñu def ko vous voulez qu'on laisse partir mais réew mi dafa am yoon quand quelqu'un se permet de mentir sur le procureur de la République pour le taxer de corruption passive parce que li mu wax noonu corruption la mooy que procureur bi li mu wax du yoon mais dañ ko nommé moo tax mu wax donc loolu corruption genre corruption la ñu bëgg ko bàyyi léegi tout le monde était en train de reprendre ça tout le monde c'est-à-dire que ni procureur bi wala Hamidou Diouf il a fait ceci parce que dafa bëggoon neexal nguur gi mais dañ lay woo nga wax lu leer boo waxee lu leer nga ñibbi boo waxul lu leer maintenant ñu daaj la Ousmane Sonko qui dit que ni rapport épinglé Mame Mbaye Niang mais ki la plainte moom mais yoonam justice yoonam newu ci c'est un citoyen sénégalais qui s'est senti diffamé qui va porter plainte ou bien maintenant bu demee porter plainte da ngeen bëgg ak yelleef Mame Mbaye Niang daal ñu bàyyi ko tey ko ne Mame Mbaye Niang n'a pas de droit quoi Ousmane Sonko s'arroge tous les droits il kenn du ko yóbbu tribunal kenn du ko atte bu ko neexee mu saaga nit ñi bu ko neexee mu diffamer bu ko neexee mu appeler à l'insurrection bu ko neexee mu violer bu ko neexee lu ko neex mu def mais ku mu saaga wala ku mu def nangam la amoo droit c'est quoi ça bu diffamer nit wax li mu war ta wax bu fekkee li mu wax am na ci ay preuves xayrul bu amul ay preuves dañ lay convoquer nga ñëw ça va sans dire ou bien voilà.